walum ndox mi ci teung geej waxna ci bop xibar yi fofé nak jafé jafé la waral nak ñu taxawo ci def ci aw aw lal ci aw ñal def ci ndaje bu yatt bo xamanteni ñum kilifa yi waxtaan nañ nak lañu mëna def pa am ay pexé ba ndox mëna yem ci diwan gi fofu lay rawat nak ñi ngi ci wal mbayum deurma ak ñeneen ñi Moussa Fay Diarra moko téewon ak Baye Oumar Diouf nam teefu ndaje bi ci sakku teefu wa Sikodev Afrique moy fexé ba nemeku jafé jafé ñu setlu ci am ndox mën ko duggal ci kër yi ak mën ci bay ci département Bilé ci cadre gox gi 6 tofu bu jëk bu conseil départemental bu teungé ci té liñu constaté moy bu jëkone ci zone des ñay manam bo demane fu melni Bambilor Sangalkam ñagak fu mel non bo massana waxi tout rek da ngay am ndox moy rosé ñu dem ba mu yagg ndox mi gëna manké il faut nga gassap ten ba juromi mètre mais dem nañu ba bo gassap ten do am ndox légui forage lañuy def mu gëna sori forage dem nañu ba aussi baykat yi mënuñu ko fay légui sen eau jëlé na ndox lac de guerre manam kër Momar Sarr andi ko ndox mom aussi ay quota lay nek day coûter cher donc luñ ci mëna gis moy ñu sét ndox mom xamanteni day ñëw wala forage yi nga xamné état bi moko def mudi ber tialan ak yi mel non té mo ngi fi ñu fexé ba baykat yi ñu mën leen jox ndox mo xamantene dinañ ko mëna jariño té du sen alal manam dinañ ko mëna fay directeur exécutif bu Sikodev gis né jamono bi ci département bu Tengeec dañuy dox jëm ci ab plan bo xamné war fe dundu dana mëna nek ñu taxawal ab plan alimentaire territorial jarale ko ci ab système alimentaire territorial ci Tengeec ci kaduk Amadou Kanouté Tengeec le département bi moy le premier département au Sénégal dal di étudier dal di saytu système bob buñu xasse ba def ko dal di ni légui gis nañu jafé jafé yi nga xamné mom lañuy jankontel suñu étude bi muy système alimentaire territorial bi waré nako lan ban palang lañu wara lal bo xamné dinañu permettre jafé jafé yoyu nga xamné identifier nañ ko gis nañ ko saytu nañ ko nak lañ mëna def ba jafé jafé yoyu duñu ne dem daanu ci bi département bu Tengeej nak dana doxé ci ndaje milé chamber bu baax lecc yi ñu néméku ci am ndox mu ñuy duggal ci kër yi wala diko bayé ci goxup ñaay bilé fexé ba ku ne mën ca jot mu yagg lool rawati na bañuy wacc fi ci Sénégal forum mondial jëm ci walum ndox